c'est ami internaute de Sunu Média TV ñi amaan mbégte ak kontante di ñëw fii Daaru Xan plus précisément Cheikh Ngom di dalal seen doom ñu gën ko xam ci Oumy Mbacké borom Tarabolé ak waa Tarabolé famille di tiktokeuse bu mag ñu am mbégte ak contentement di ko dalal ñun waa Sunu Média TV grâce à l'appui de son ami Sall Ngari le grand chanteur de tous les temps waaw ñu ngi wax bu leen fàtte abonné activer cloche de notification pour recevoir les actualités en temps réel Sunu Média la chaîne que nous partageons soxna mi ñu ngi lay ziar. sëñ bi fay nañ la ku lay dalal di la wax sa wàccuwaay dina naan la dalal ak jàmm ñoo ngi nuyu ñëpp waa koñ bi waa adduna bi ñu ñuy bëggee di ñu seetaan ñëpp ñu ngi leen di nuyu. ginnaaw bi ñu la fay di rafetlu dalal bi ñu dalal ñu laaj Oumy fan la juddoo. waaw Oumy moom Géejawaay la juddoo fi la màggee léppam fi la ko defee jàngaanewul leen nekk biir koñam am ak ñëpp jàmm di bëggee samay rak samay xarit samay doom ñi nga xam ne samay frère lañ jur ñi samay sœur ñun rek ñoo nekk ñi samay rak lañ ñëpp ñoo nekk ci biir koñ bi doon xale bëgg affaire de ambiance bëgg affaire de sabar bëgg affaire de théâtre yooyu noonu waaw kooku daal mooy Oumy. waaw mën nañ xam ne Oumy ba xam tiktokeuse la taasukat la wala ambianceuse la wala jaaykat la. waaw Oumy lépp la. Oumy lépp la dafa vague. Oumy day taasu. Oumy day fecc Oumy day tiktok Oumy day jaay. ban moo la ciy gën a fay. waaw jaay bi. léegi lan moo tax suwaawu jaay bi di ko booleeg tiktok bi. waaw xam nga man dama bëgg ambiance tiktok daa ñëwee ci moment bu neex ñëpp ci def ku mën a ku mënul yëpp pourquoi ñun ñu yàlla dénk dara mënuñu ko tamit joxe loolu rek a ko waral waaye du leneen. jaay beeg tiktok ban mooy gën a fay. ñaara jaay bay fay parce que tiktok bi lekk bu ma ci da jaay maa ngi ci am sama wërsëg. est-ce que nekkul tiktok bi ngay profité pour xëcc ay yeneen clients. mais ku ci nekk looy liggéey da ngay bëgg nit ñi wuy si la ku ci nekk ci li ngay liggéey da ngay bëgg nit ñëpp wuy si la su ma sañoon kay loolu laay am bu ma sañoon loolu la ma yàlla di may te loolu laay am. donc comme tiktok bi mi ngi fay rek wala jaay moom mooy fay. après nañ ci xam dara. d'accord. sa digganteeg Sall Ngari. waaw Sall complicité bi fan la jógee. waaw Sall sama rakk la dañoo yàgg nag sama rakk la ndeysaan moom tëgg sax xam naa yàllaa ko ci boole rek waaye métier la yor di liggéey day am sànceem di installé ay croix ànd ak ay xalem su tëgg bu tëgg jotee mu dem sangu ba set ànd ak ay xaritam génn sabaram dem tëggi yàlla boole ma ak moom nag ñu doon fekkente ci programme mu Baye Modou ay xaadim temps Abdou Ngom ay as ñu dem ba bokk benn koñ moom it buy ambiance fa mu yëgal ma ko dama ñëwal muy sama rakk nag bëgguma loolu tax ma cër nag te respecté ma su amee programme daf may woo téléphone ni ma dimbali ma rek wax naa ne da ngay ñëw mu ñëwoon rek nga présenté sa bopp ma daal di ñëw mu neex mooy njëm moo may ma xaas bu bari fii bu xëyee du xëy te gisuma ko heure bu xëyee dina ñëw si place bi ànd ak waa Saint-Louis ñoom ñëpp ñu ñëw ndékki si doogu dem xëy sama xarit la sama rakk la yàlla boole ñu nag bu ma gisee rek moom ñi may njëkk a def rek mooy bàkk na bu ma gisee rek bàkk na moom lay njëkk a def te man bu koy def it man dem naa nga xam man sama tànk bee raw laa la man bu koy def dem naa waaw. Sall moom yàlla yéen ñaar kan moo ci may moroom buzz wala doole ñun ñaar ñëpp mayante bon te moom star la. ci tàng bi sans improviser lan ngeen ñu mën a may. kon demal Sall. mi dikk na jeet gid bara baax. xamoon naa ne dina ñëw. wura gid ba ca ci dem. Oumy Mbacké gidal ca gidal ca rabi ca ca rabi gidal ca ca gi jël. yéen boobu defe naa moom mooy seen hymne national. boobu la leen gars yi xamee. waaw boobu mooy seen entrée. waaw en matière ci TikTok bi. ginnaaw loolu. Oumy Mbacké ak Laye est-ce que am na yeneen projet ci TikTok yu bokkul ak bii nii. si ñu ngi ci waxtaan bu baax a baax a baax parce que nit ci loo yëg lépp loo yëngu rek da ngay bëgg mu yóbbu la fu sori lépp loo yëngu da ngay bëgg mu yóbbu la fenn fii ñu ngi ci bu baax a baax a baax ñu ngi ciy waxtaan de ñu ngi ci waxtaan bu baax ñu ngi ci waxtaan bu baax a baax a baax. ginnaaw yéen a ngi ciy waxtaan bu baax am ngeen yeneen projet yoo xam ne war ngeen ko mën a won tiktokeur yi. waa ñu ngi koy xaar ba tey sa digganteeg Sall Ngari la ñuy des yéen ñaar seen complicité lan la leen jural parce que dañuy gis ne benn compte TikTok bi moom ngeen bokk yéen ñaar. waaw mooy li ma la waxaat la da ci laay delluwaat rek Sall sama rakk la sama xarit la nit ki moom boo ko wóoluwul doo ko dénk sa dara wóolu ko tax ma ne ko yóbbil benn bi ñu bokk ko maag yow amul benn problème. tey sama rakk la.
est-ce que bës bi du dem ba bëri doole ku ci nekk gis sa bopp ba kenn dootul bootu ci ginnaaw moroom. non man moom buzz sonalu ma. ndax man xam naa ne ba ma juddoo ba nëgë ni maa ngi buzz sonalu ma barki yéen ci Sall tamit du def loolu man du ma def loolu waaw ñun ay doomu Balien Sarr lañu xamuñu yooyu sax. léegi comme man rek ni ma ko waxee woon est-ce que nekkul moom day profité ci sa buzz pour di yokk ko tam. Sall star la yow tam. gën ñaar gën a nekk star. waaw Sall moom gën a nekk star sax. est-ce que jotul ku nekk jël compte TikTok am pour wane dooleem. lépp mën naa nekk mais pour l'instant nii maa moom ñooy liggéey. waaw. waaw ñu ngi koy xaar. waaw mu nekkoon Oumy borom Tarabolé ak waa Tarabolé famille ba tey mu nekk entretien exclusif ak Oumy Mbacké borom Tarabolé ak Laye Oumy. waaw naka ngay boole TikTok bi ak liggéey bi. waaw man su ma xëyee ne 6 heures du matin fii la may fekk 6 heures du matin fii la may fekk damay liggéey dama yàq lu ma dara Abdoulaye Sall des fois ay 1 heure la fi ñëw wala 2 heures day fekk ma wàcc wala may waaj a wàcc la fi ñëw ko def suñu vidéo après fekk xale góor yëpp nekk fi waa Tarabolé ñëpp ne fi ñu ambiance après bu jeexee jeex na ñu dem mu dem mu ñibbi ma dem aw sama yoon amul benn amul yàqulu ma dara maa ngi xëy di daan sama doole xëy di liggéey parce que man fajar laa yow fi laay léegi doonu gu njëkk fi la may fekk ma ne fi Abdoulaye Sall des fois 1 heure la may nga fii ñëw wala midi wala 2 heures dina fekk ma liggéey ba pare waaw dina fekk ma liggéey bay waaj a wàcc mu soog a ñëw yàqulu ma dara. est-ce que ñi ngi xaar Oumy un jour ci théâtre yi ci téléfilm yi wala présentatrice d'émission. bien sûr man bëgg naa ko bëgg naa man ndax àdduna lépp loo gis rek faaw nga am ñu la ci jiitu mën laa may loxo nga mën a dem bëgg naa un jour ma gis sama bopp ci ay théâtre mi di jouer lu nekk man daal bëgg naa gis sama bopp ci business su Sénégal daal loo xam ne ni wàllu jigéen la lu ñëpp di def bëgg naa ko gis sama bopp daal. am ngay talent présenter émission. mais fii àdduna fii kenn mënu da ngay jéem rek ba keroog ngay mën. léegi bu ñu la waxoon léegi sans improviser nga présenter Sall Ngari noo koy présenter. Abdoulaye Sall mi sama rakk ji borom Géejawaay xale bi abul juddu abul tar abul dara may juddoo fi màggee fi yoroo fi doon li mu doon gentleman di liggéey daan dooleem ñàkk te di lay dundee mi ngi nii toog ñaanul benn góor mi ngi nii toog sa waajaa ngi. loolu foor na ci góoram. waaw ba tey Sall Ngari question bi yow lañ koy laaj comme ba tey rek li may wax sa digganteeg Oumou confiance la amitié la wala complicité la ba tax saa booy amee programme boo ko ciy jiital. Aada maa ngi ziar bu baax a baax di leen nuyu yéen ñëpp waaw Oumou moom sama xarit la sama lépp la comme ni ma ko waxee woon rek keroog ci keroog interview bi ñu doon def man a yow man Oumou sama waay la di sama lépp comprendre xëy na lii jëluñu ko woon sax comme ay affaire TikTok yooyu maa jugoon fi may liggéey ñëw di ndekki si fekk ko fi mu toog fekk dama fee gëjoon nag ñoo ibbi mbaar bi fekk am na ku ñuy vidéo ki taxaw nii mën a Oumy dëkki na loolu ma dugal bi sama compte TikTok préparé moon sax dama ñëw rek dugal bi sama compte TikTok nit ñi ay message di ma xama rek message yu bëri vues yu bëri affaire yi mais loolu sant la comprendre nga Oumy mi day sama xarit di sama lépp lu ne nag maa ngi ko ci dégg comme ni ma waxoon démb rek TikTok Sénégal fayul ñu ne Europe rek lañ ñuy fay fii am nañu fi am 1 million d'abonnement dañu am 1 million vues par semaine kenn du leen fay dara Europe fii ak nekkoo fa duñ la fay TikTok duñ fay fi Sénégal comprendre nga mais ñun ñëpp loolu ñëpp xam nañ ko mais lu ne nga ciy dégg lu ne ngañ ciy wax ay Oumy kii da lay utiliser xam nga Sénégal moom loolu mënul ñàkk ci Sénégal comprendre nga mais Oumy moom lu leen mën a xamal moom mooy sama lépp la yaa ngi dégg vidéo bu ma ko dugalee sama contact bu ko dugalee contact mel na benn lan waaw Oumy nag moom mu nekk ku baax nag dangoo daan doolem bu ma ko xamee ba léegi mosuma ko dégg ci lu ñàkk fayda ñàkk tedd rek lay dunda toog fi di jaay ndekkeem te bari na xale jigéen ñu fi nekk nii koo ci noonu tegal ci mbaar di jaay ndekk du ko def waaw rëyul gaa barki Serigne Bamba rëyul mais da cee booleeg ambiance boole ceeg fair play maanaam man su ma gisee ko ay commentaire am buñ koy commentaire man maanaam dèjà man mi moom compte bi sax fàtte nañ ma am déggoo ma man mi moom bu sama compte man di ci dugal samay programme ñi may mariage yi may seeg yooyu noonu man damay dugal vidéo man doo ci dégg sama tur Oumy rek ngay dégg loolu fierté la li mars bii nii laay soog a dugal benn vidéo boo xamante ne damaa ñëwoon fekk ko mu déglu benn woy Wally Seck fii programme bi dama ko vidéo ko di ci way mu ciy fecc ma dugal ko sama compte fekk le 8 mars la tombé barki Serigne Bamba ñëpp Oumy lañ doon sargal naan ko yow la ñuy bonne fête Oumy bonne fête xam nga loolu dafa neex quoi loolu su ma ko amoon dama koy jël su ma amoon ci beneen compte jàmbur man loolu dama koy jël
sama relation moom nag mu nekk lu rafet mu nekk ku baax tamit ku neex ma ko barki Serigne Touba Mbacke ma koy ñaanal yàlla suñu borom nag defal ko jàmm baax a baax a baax mu yàgg fi lool deeji ba ko fi waaw amiin amiin ginnaaw complicité boobu am na déggoo boobu am na lan nga ñu mën a mayaat leneen loo xam ne moom lay mayaat waa Sunu Média xam nga c'est-à-dire maag Oumy du question kii du maag moom du ñu rafet loolu la nit ñi desee xam barki Serigne Touba Mbacke bi waa léegi may leen ñu nii dara à chaud du ñu rafet jox leen ñu dara Oumy day jégi-jégi ko sal yàkkamti woo ba war mbaam alburax nga war ba yàkkamti woon ba war mbaam ma day soox sal yàkkamti woo ba war mbaam alburax nga war ba yàkkamti woon ba war mbaam ma day soox ana ñiy waay yéenay sama xarit ana sama rakk ana sama doomi kay leen ñu bége ay ambiance yu baa ngi nii borom biri restauré jom ja daa bari wol ma iba mi sama waay la moom wol ma ayatin ana yaay faal talibé sëñ Modou Kara jom ja daa bari wol ma njaga mi ana maaja mi kay leen ñu bëgge sall kay leen ñu bëgge xoolal sall lii ku ne neexul danga cee bokkul mbaa nga bëgg a bokk kenn boole wala sa gisal petit pois xoolal am na mayonnaise xoolal jëlal korna ba wa sandis baa ngi nii xoolal mu way café bu am jar la waaw loolu neex na waaw kontaan nañ loolu neex loolu neex na si naaj na encore une fois ñu ngi leen di remercier ci complicité bi yàlla na yàlla dëgëral seen ànd amiin amiin Oumy tey mën nañ la xalaat comme li may wax rek benn maison de production ñëw génn la ci jaay ndékki bi woy loola wala mu taasu loola comme ni ñu koy gisee ci ñeneen ñi ah mais bien sûr bëgg naa ku ma jëlee fii yóbbu ma fee damay liggéey rek liggéey ak jaamu yàlla rek laay def damay liggéey rek bëgg naa ko barke Serigne Touba kon mën nañu wax ne Oumy am nay ambition audiovisuelle mais bien sûr kuy liggéey ku nekk loolu nga ma ñaan yàlla kuy liggéey ku nekk loolu ngay ñaan yàlla su ma soñoon nga ma gis ku ma jëlee fii yóbbu ma feneen fu gën a koy fii loolu rek laay ñaan yàlla waaw yàlla baax na yàlla moo tali amiin lan ngay wax waa Sunu Média ah xanaa di gërëm waa koñ bi sonal naa leen fu mu fekk maa ngi ambiance ci koñ bi barki Serigne Touba te su may ambiance xale ak mag ñëpp ciy jàpp ñii samay rakk lañ ñoom ñëpp kii sama mag la kii sama frère la ñoom ñëpp Ablaye Sall waaw soxna Aya ñu ngi koy nuyu de passage suñu grande sœur la ku baax taalibe Serigne Touba taalibe borom daaru daanaka ñun fi lañ juddoo bokk na moom ci ñi nga xam ne moom moo ñu yar kër gi daawuñ fi jóg ci Ibulaay ñu ngi koy ziar tamit waaw yow tam ma lay nuyu di nuyu daam sama xarit ba boo xamante ne mën la bëggul kenn ma di faal yaayam jéggu liggéey la war naa mën a ne fu mu teseeg man dina gaare oto mu yëkkati xaalis su bari ne ma am Oumy ba mu fekk ma ci sama place xam naa ne daam ndékki tax koo jóg mais ñëw pour bëgg a gis Oumy teral Oumy rek moo ko tax a jóg day ñëw ba fii di ma teral yàlla na jàmmam yàgg yàlla bàyyi ko soxnaam bi ci kanam may gërëm suñu waa koñ bu baax waa Guédiawaye dañ maa bëgg man fii ku ma fi bañ yaa xam de sama yoon nekku ci li jëntuwuma la sax ndax ñi ma bëgg barki Serigne Touba Mbacke dañ maa bëgg fu ma tourné Oumy te defaluma leen li tax ñu toog ma sax di ma wax Oumy mais yàlla nañ am jàmm ñoom ñëpp waa koñ bi ñëpp di ñaanal sama yaay yàlla gën koo dëgëral taxawaay bi gën koo jàppale gën koo kattanal di ñaanal suma baay mu yàgg fi te wér ànd ak fan wu gudd di ñaanal sama tante yi nekk sunu kër yëpp sama ñaari tante yi ci biir kër gi ak sama doomu baay bi nekk Kees Ndey Faal ñaaru yaay Daba maa ngi koy ñaanal moom itam sama rakk jooju yàlla sàmbal ma ko waaw ak sama doomu baay yi nekk ci biir kër gi yëpp maa ngi leen di ñaanal waaw bëgg naa kontaan naa ak Serigne Touba jàmm du doy nag waaw yaa ma gën a xam di gërëm nag ki na saaliw sama coiffeuse bu ñaawul bi nga xam ne fu ma jëm dina ma woo maquillé ma defaral ma sama bopp te su ma ko joxee xaalis mu bañ ki na saar daf ma bëgg moom maa ulay ak waa salon ba yëpp maa ngi leen di ñaanal di leen gërëm ak Sophie jaxate kaba yiiri magi nday yaa si naaru nday Diouf loolu lu ma sor rek moo ma ko ñawal ci àddina ak Demba gay mool waaw taalibe Cheikh Naat jenn bi kooku moom it lu ma sor rek moo ma ko ñawal xale di ma sorxee rek na jinjeeru xew barki nunti bi kontaan naa
sunu média kontaan naa ci tey ñëw nga sa koñ tey dangaa ñëw fi nga dëkk tey li nga doon nga wane tey ambition bi ne dafa yàgg ci yow depuis temps booy ba tey ñu ngi ñaan yàlla mu teg la loxo eggaleel la ci barke Serigne Fallou ñu yaakaar may gërëm nag waa Mbacke yëpp waa kër soxna Ami Mbacke waa kër Serigne Fallou yi maa leen di gërëm ñoom Galas Amina ñoom ñëpp maa leen di gërëm waa kër Serigne Fallou yëpp sama kër bàjjen bàyyiwuma kenn soxna Ami Mbacke yal na yàlla seral ay suuf ci kawam waaw sama bàjjen bu baax bu ma bëggoon la waaw maa ngi ñaan yàlla sàmb ay njabootam te teg leen loxo waaw di gërëm ñëpp nag képp ku bëgg ummi rek maa ngi koy gërëm merci beaucoup. waaw mu nekkoon Oumy Mbacké borom TikTok bi borom Géejawaay doom yaayu Sall Ngari fii ci suñu média di leen wax ne bu leen fàtte activer cloche de notification bi abonné di partager ak m ñu ngi leen di jaajëfal à très bientôt ak beneen daanaan. allo Bousse daa waxoon day jox Oumy Mbacké téléphone. Bousse Ketchup yow yaa ne ma woon Bousse yaa ne ma woon yaa ma woo ne ma Oumy Mbacké dinaa ko jëndal téléphone ba léegi gisaguma ko nay leer ndax da nga ma ko wax nag woo ma téléphone ne ma Oumy Mbacké su ma ñëwee Sénégal dinaa ko jëndal téléphone fekk boobu yaa ngi sa combat yaag jëf jël ba ngay bëri MMA téléphone nag Oumy Mbacké boobu léegi moom lay xaar ndax nag Oumy Mbacké téléphone dañ koo njoos dañoo saaj téléphone am moom lay way ci TikTok naan dañ koo njoos dimbali ko nag ndax ma dafa sonn yorul téléphone te yaa ne ma woon dinaa ko jëndal téléphone waaw te nag boobu léegi ñu lay xaar Bousse yow la ñuy xaar ñëwul dëgg du neex jaayef ado du ziar ñëpp di leen bëgg ay Oumy gëj a gisee rek inde wuyaay gëj a gisee rek inde ñe leen gëj a gisee rek ay kuy ñibbi day tàggo ne leen kuy ñibbi day tàggo kuy ñibbi day tàggo ay kuy ñibbi day tàggo mbaaru Oumy way day tàggo ce mbaaru Oumy day tàggo ay yoxal day tàggo mu nekkoon li leen andil ci Géejawaay ak Oumy Mbacké borom tara boole la tiktokeuse doom yaayu Sall Ngari ñu ngi leen di jox dig daje ak beneen daanaan ci beneen koñ di leen wax bu leen fàtte mukk laal cloche de notification bi